di rafetlu donc teewaayu député yi fii ak monsieur le ministre chargé des collectivités territoriales di remercier itam le président pour ni mu doxalee audience ba ñu egsi fii di remercier tamit ministre yi ak monsieur le secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur. Questions yi bare nañu xëy na duñ ko mën a tontu par ordre chronologique waaye dinañ jéem ba nga xam ne questions yi fi laaj yépp dinañ ci tontu. Ma tàmbali rek di wax ni question bi nga xam ne bi moo li jëm ci convention bi lan la ak lan lay bëgg a faj defe naa ni honorable Bara Ndiaye leeral na ko bu baax ci wolof muy convention boo xam ne bii dafay seet koo xam ne kii da nga nekk Maroc ñu jàpp la fa tey la arrêté la nga mën a am assistance juridique Sénégal mën la taxaw xam nga am na ñuy wax ni ndax Sénégal lan lay def ba taxawu ñu nu jàpp mu mën la ma taxawu assistance juridique mën seet sa àq ak sa yelleef te loolu convention bi moo ko beneen bi mooy ni ñi nga xam ne ñii dañu leen atte donc jàpp nañ la atte nañ la tëj nañ la ñu mën a ci ñi nga xam ne ñi bëgg nañ ko mën a ñëw Sénégal assister leen ñu ñibbi si seen dëkk marocain tamit bu amee loolu marocain bu ñu jàpp fi itam loolu kazalika noonu kon loolu mooy li nga xam li mooy kiw loi bi te defe naa ni lu leer la député honorable Ayib Daffé tamit gën na ko leeral ndax am na ñu la wax nañ ñu ñaata Sénégalais tey ñoo wax ni dañu bëgg a ñibbisi xëy na loolu tam li ko waral mooy loi bi bés bu ñu ko adopté ba mu jàll dégg nga dana fekk ni nit ñi danañ gën a mën a leeral ko nit ñi ñu gën ko xam jàpp naa ni dina am ñu gën a yokk ci nit ñi nga xam ne ñi tey ñoo ne bëgg nañu ñibbisi tolloog tamit liggéey bi nga xam ne bi gouvernement bi mi ngi koy def ci mbirum prison yi defaraat d'abord prison yi nga xam ne yii comme waxoon naa ko ni prison yi bu ngeen xoolee tey prison yi ñu amoon yi benn rek moo doon prison dëggantaan bu ñu tabaxoon pour mu nekk prison muy Rebeuss yi des ay kër la ñuy jëloon rek jël leen convertir leen prison tey nag dañu bëgg noo defaraat foofu ba pare tamit tabax yeneen kon xëy na du yàgg dara dinañ mën a am condition yu gën a baax ci prison yi ndax nag bare na ñoo xam ne ñu ngi ci gouvernement bi ñu jàppoon leen ñoo xam prison yi nu mu nekkee muy dégg nga suñu njiitu réew donc xam nañu conditions yi te ñu nekk ñoo xam ne ñi dañu gëm ak yelleefu doomu aadama kon ngeen war a xam ne ñoom daan nañ ci taxaw ba loolu ñu kii ko dëkk yi nga xam ne yi nag convention bi am kile nañ ko am signé nañ ko ak ñoom d'abord convention ci mbirum sécurité sociale depuis décembre Diop dafa wax ne nañ ko war a yokk pour loolu am na dëkk yoo xam ne yi Sénégal signé na ak yooyu dëkk ci mbirum sécurité sociale muy Brésil France en Afrique muy Gabon Mauritanie ak Côte d'Ivoire ñi ngi waxtaan tam ak Belgique ci mbirum sécurité sociale Belgique nag ak Sénégal signé guñu convention am na ku ma dégg mu ni secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur mi ngi signé convention convention entre Sénégal ak beneen dëkk ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères moo koy signé te gaw ma ni ñun signé gu nañu convention ak dëkk boobu convention yi ci affaire accord judiciaire yi ci pays de la sous-région yi accord judiciaire déjà ratifié Mali la Tunisie Guinée-Bissau Tchad Gambie ak Guinée-Conakry convention yi nga xam ne ñi ngi ci yoonu ratifié ko mais ñi ngi ci yoonu ratifié ko mais ratifié guñ ko mooy Côte d'Ivoire Niger ak Congo am na yeneen tamit am na tamit yoo xam ne ñi ngi ratifié certains accords judiciaires pour que ñu comme dañu yàggoon lool ñu mën leen gën a actualiser am na ay wax yu bari ñuy wax ci affaire visa yi dinaa ci dellusiwaat xoolaat surtout lan la ñuy kii am na ñu wax lu bari ci affaire direction des Sénégalais de l'extérieur xam nga direction générale des Sénégalais de l'extérieur bu amee mu am nag secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur ñaar yooyu mënuñu ànd secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur te bu yoree affaire sénégalais kooku direction générale amatu fa am mais par contre war na am direction des Sénégalais de l'extérieur boo xam ne bi lépp lu jëm ci mbirum mise en œuvre des politiques
d'intégration des politiques pour sénégalais d'extérieur yi kooku mooy mise en œuvre bi loolu mooy liggéeyam. am na ñu poser question tamit ci condition de transfèrement yi loolu nag ci naka lay demee dafay fekk ki nga xam ni kii dañ koy delloo si mu nangu ko mu nekk tamit condamnation définitive c'est-à-dire que dañ ko àtte ba pare mu nekk tamit détenu sénégalais te mu doon tamit lettre boo xam ne bii ne dañ ko bind mu par voie officielle yónnee ko ñu xam ne kii dafa demander transfert li war a tax nag ñu war a dàq transfert am na ay cas bu dee dafa am dafay mettre en cause sécurité Sénégal dégg nga préservation de l'ordre public souveraineté nationale wala tamit ay valeurs fondamentales Sénégal yoo xam ne yi dañ ko loolu mën nañu ko xoolaat examiner ko ni xëy na kii mënuñu ko nangu loolu ñaari dëkk yi ku ci ne am nga ci droit. Pour qu'on les conditions liées au transfèrement, aucune personne transférée ne pourra être jugée ou condamnée à nouveau sur la base des mêmes faits. Il y a exception. Après le transfèrement, si on lui reproche un fait nouveau, préalablement sanctionné par les règles de l'état d'exécution. La règle appliquée ici est celle qui dit qu'une personne ne soit pas jugée ou punie deux fois. am na honorable Tahirou Sarr dafa laaj ci affaire gratuité et non réciprocité des conditions d'obtention de carte de séjour affaire carte de séjour nag Sénégal wax nañ ci lu bare député Guy Marius Sagna honorable wax na ci ak ñeneen ngir ni am na dëkk Sénégal dafa teggi woon lépp lu jëm ci carte de séjour pour dëkk yëpp teggi sax visa ci dëkk yu bare xam nga loolu bi ñu koy def dañu xalaatoon ni xëy na boo teggee mbirum visa d'abord dafay tax ba ñi nekk bitim réew gën a ñëw mu yokk tourisme bi loolu moo doon xalaat bi mais boo xoolee tey ay dëkk yu mel na France dëkk yu mel na Afrique du Sud dëkk yu mel na Maroc dëkk yu mel na Kenya ay dëkk tourisme yu baq lañu mais terewuñu nit ñi dañuy fay visa pour dem fa te tamit décision bu ñu ko jëlee ni lii moo waroon ñu jël ko bu amee temps dañ koy natt kon war nañu natt xool ni est-ce que diggante bi ñu jëlee ni dañu dindi visa yi ak léegi ndax touristes yi yokk na ñoom déet ci jàpp naa ne boo ko xoolee amul benn corrélation positive entre dindi c'est-à-dire dindi visa bi dégg nga ak yokkati touriste kon loolu war nañ ko mën a xoolaat pour que te loolu manque à gagner bu rëy la pour Sénégal ci mbirum sax nit ñi li ñuy faye visa mais tamit def ko war nañ ko xool ndax ñun Sénégal ŋàññi nañu condition wu fayeeku visa yi pays européens yu bare di fayeeku wax nañ ci ak ñoom souligné nañ ko ndaxte xam nañ ne du yoon te rafetul ci diggante ay dëkk yu xam ne dañu ne ay xarit lañu wala dëkk yu xam ne dañu am ay relation yu yàgg kon loolu ñu ngi ciy wax di ci tox affaire condition au séjour nag en général ministère de l'intérieur moo koy toppatoo kuy ñëw fi Sénégal war a soxla séjour ministère de l'intérieur du affaires étrangères moo koy toppatoo mooy c'est-à-dire que titre de séjour des étrangers waaye nag am na ay waxtaan yu bari yoo xam ne ñu ngi koy waxtaan depuis janvier 2025 entre ñun ak ministère de l'intérieur pour xoolaat texte yi def ko nu mu gën a waree tolloog tamit gouvernement bi mébétam ci réew mi ak seti sénégalais yi. waa mbiru sénégalais yi retraités à l'étranger sunu ministère chargé de donc de l'intégration africaine et des affaires étrangères ñi ngi liggéey pour xool situation retraités yi bitim réew di jéem a xool ndax mënuñu signer benn convention sur la sécurité sociale pour xool que permettre que le paiement seen pension yi de retraite yi ñu def ko ci suñu dëkk comme c'est le cas pour la France et le Gabon donc ñu ngi koy xool pour yaatal ko ci yeneen dëkk tamit waaw ndax lu am solo la ndax retraité ba pare bëgg ñibbi sa dëkk xam ne say mbokk fa la ñu ne mën la jot sa pension kooku lu ñu jara taxawal la te war nañu ko def bu yàgg sax. defe naa ni affaire transfèrement bi wax naa ci ba pare
waaw am na ñu wax fii ni dafa am ay sénégalais Maroc yoo xam ne yii dañ leen rey ak lan lañ leen ma def pour toppatoo leen topp ko mais ñun yëguñu benn kaawu sénégalais bu ñu rey au Maroc qui a été répertorié depuis 2024 diggante 2024 ak léegi yëgaguñu ko ambassade bi nag ak consulat bi dañ leen di wax bis bu ne ni leen soxloo sénégalais yi seeni mébét ak seeni situation dañ ko war a toppatoo lu mu waree dama naan muy consul muy ambassadeur soxloom numéro 1 sénégalais yi la balaa ngay wax coopération ak diggante kële dëgg la ni consulat moo yore responsabilité wu joxe service yi muy service consulaire yi ak administratif yi mais ambassade bi tam loolu ci liggéeyam na ambassade liggéey ambassadeur la bokk tamit ndax ambassadeur mooy ndaw président de la république bitim réew te président de la république bii ñu am mébétu sénégalais yi ak seen soxla lu ko ñor la kon loolu dafa bokk ci kii lépp lu jëm ci nag sénégalais bu nu boom ñun lu ci gën ñun dañ ñu koy yëgal lu ci gën a bare sax dañu ne sénégalais bu ñu boom bitim réew man bi ma demee Gabon bu yàggul rek fekk naa fa kaawu sénégalais bu nu boom ci boutique-am ndax dafa ci am ñoo xam ne dañuy dem ci ay zone yu sore ne fa di jaay yore seen boutique te souvent duñu ne ñu nekk ñoom kese d'ailleurs bi ma dajeek sénégalais yi nee naa leen su ngeen di demati ci zone yu reculé ne fa ci ñi nga xam ne di jaay wala yore boutique nekk leen ñaar wala ñett waaye boo nekkee yow kenn ci zone bu rëy Gabon di dëkk bu sore bu dëkk bu bare àll te am ay zone yu reculé bu ñu la fa fekkee daan la ëpp la doole mardi taal yi mën nañ ci jël sa bakkan mais kooku yooyu yëpp ñu ngi koy suivre ba ñu ko yëgee tamit sénégalais bu ñu boom toujours dañuy def tout pour ñu jàppale famille bi pour ñu defar kayit yi ni mu gën a gaawe ñu jàppale ne ci rapatriement de corps yi ñu ñëw rapatriement de corps yi nag xam ngeen ne luy jël ci fonds aide et secours yi la te fonds aide et secours yi comme nga di ngeen ko xamee barewul te dina gën a wàññeeku ndax situation financière réew mi du ma dellu si ci li fi xew xam ngeen ne situation bu Sénégal nekkee situation bu tar la ndax li rapport financier yi wax tax na ba dafa am pression bu metti ci économie bi ak ci koom-koomu réew mi ak xaalisam kon lépp dina impacté tamit li nga xam ne li moom lañu ko bëgg a def te mënuñu ko waaye dañ naan nag def loo mën wax loo mën boo tëddee ne la kon def toujours lu ñu mën li bien que volonté baa ngi fi bëgg nañ ko def mais tam bu fi moyen financier yi nekkulee foog ñu yéen député itam ngeen koy sóoraale wala boog ngeen fexe ñu voté waat ñu xaalis bu ñu dooleeku comme yéen a yore doole ji pour ñu mën a def li ngeen xam ne ni yéen a ngeen ñu koy sant pour assistance financière yi. Coopération entre le Sénégal et la Gambie waaw kooku am na lu ñu ci wax am na ay postes yu ñu war a remplir li ngi ci yoon wi xam nga teg ay nit ci ay postes dafa nekk lu diis dañ ko tàmbali woon ci ambassadeurs yi parce que dañu jàppoon ni waroon nañu teg ambassadeurs yi ñi nga xam ne yi ñooy ambassadeurs yu ñu formé ñu jàng mbirum diplomatie am expérience ñu teg leen ci dëkk yi ñu nekk ambassadeur loolu def nañ ci liggéey bu am solo ñu ni tamit consulat parce que li gënoon bare ci problème yi da am ci sénégalais yi dafa amoon ay dëkk yu bare yoo xam ne ña fa nekkoon di ay consul jànguñu droit consulaire duñu ay consul yu formé te loolu bu amee doo xam ni ngay taxawale sénégalais yi moo tax ñu ni woon dañu jël ay consul yi nga xam ne yi dañu am formation am expérience bu bare ñooñu politique ñu seen liggéey la ñuy def ñu teg leen ci ñu teg leen ci consulat yi donc loolu dafa nekkoon loo xam ne def nañ ko mais am na yeneen poste yoo xam ne war nañ leen remplir tamit te lépp lu ñu koy def rek comme ni ma ko doon waxee sànq député bi man constitution rek laay topp moom laa gëm lu ma loi wax moom laay def lu dul loi du ma ko def kon su ñuy def loolu tamit dañ koy teg ci critères yi nga xam ne mooy critère de sélection yi ñu teg mu nekk ñëpp xam ko muy lu leer ci Gambie nag dëgg la ni ñu ngi coordonné ñun ñaar si ak Gambie ci mbirum gestion des frontières c'est-à-dire que frontière bi Sénégal fan la yem ak fan la Gambie tàmbale wala Gambie fan la yem ak Gambie ko commission moo koy dox ñu ñëw waxtaane ko ku nekk indi ci ñi ngi ci liggéey te dinañ ci avancé bu baax a baax ba kile mu gën a leer suñu diggante Gambie ndax Gambie moom ak Sénégal wax dëgg yàlla dara xëjul seen diggante du jàmm rek te jàmm ju sedd guy mu am suñu diggante Gambie dañ koy gën a suuxatal di ko gën a yokk li jëm ci mbirum passeport yi nag am nañu comité technique bu ñu tegal
mu ñu teg ko ci primature lañ ko jël kile sax ministère de l'intérieur ak ministère de l'intégration africaine et des affaires étrangères ànd ci ñu war a mettre en place dégg nga taxawal solution yoo xam ne danañ nekk solution yu yàgg parce que taf yëngal baaxul ci politique taxawal ci développement mais xool problème bi dëkk bale dawal fi loolu dañu bëgg a teg tey li nga xam ne dinañ régler problème mu talon yi parce que problème talon yi comme ni ma leen ko waxee woon li ñuy wax ci bor yu rëy yeeg xaalis luubal bi dëgg la rëy na lool yi ngeen gis mais bare na ay xaalis luubal ak ay bor yu ngeen xamul te boru talon yi ci la bokk ay ati at ki lay defaral talon passeport nga amel ko bor fayuloo ko bu mu jigi bu toggee mu téye talon yi kon loolu bor bu dis la bu ñu war a fay pour que problème mu te ñett xam ko ñu régler problème mu talon yi te loolu tam lu ñu fi fekk la ñu góorgóorlu ci nag comme ni ko honorable gi waxee sànq góorgóorlu lañu lu bari ci defar passeport yi mais tamit des na te dañ ko bëgg a régler de façon durable régler ko ci fay bor ñu mën defar passeport yi mais tam régler ko ci sax ñu defar passeport yi ñun defal suñu bopp suñuy passeport ndax loolu tam question de souveraineté la mais loolu nag comme ni sénégalais naan jël ngeen tey jël pouvoir tey résoudre problème yëpp tey loolu mënu am mais dañ koy taxawal awale ko yoon ba nga xam ne bi yoon bi ci awala ba nga xam ne bu ñu ko defaree dootul yàqoote mais yoon boobu foog nga tëral ko mais mën a xëy rek nii da ngay organiser ni nga koy def xalaat ko saytu ko teg noo koy organiser nga teg moyens yi nga def ko ci loolu la ñu nekk ci passeport yi lii président de la république ni ngeen koy waxee ni moom tamit wax dëgg yàlla bis bu ne mu laaj ñu ci fuñ ci toll ñu rendre ko ci compte donc mu ngi nekk dossier bu muy topp bu baax a baax. waaw Dakhla moom am na ku ci wax ni Dakhla am na jafe-jafe yu bari yu fa ne ndax dafa bari sénégalais yu fay jaar consul bi wax dëgg yàlla mi ngi def li mu mën te ñun tamit ñi ngi jéem moyen yu ñu mën ci ndimbali ko muy moyen financier moyen matériel moyen humain pour jàppale ko ngir mu mën a def kile mais xam nga ne Maroc tam